أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci réew mi wala bitim réew ñu ngi leen di wax de asalaamaaleykum wa rahmatullah di leen jaajëfal bu baax a baax ci topp gi di wax ne yow mi soog a ñëw te topp suñu vidéo boo abonné ko ñu ngi lay ñaan nga abonné te partage vidéo yi mu gën a yaatu ndax vidéo yëpp ay vidéo yi njariñ la te njariñ moom nu mu gën a yaatu rek ci la gëne tey dañu fas yéene dikk ak yéen ci benn secret bu am solo boo xam ne ku bëgg xam waxtu nu mu ñaan secret bi loolu mooy li ko tax a jóg billahi wallahi wa taala secret bu wér-wér la boo ko defee nii ñu koy waxee ba gis loolu waxtu woowu noonu loo ca ñaan yàlla suñ borom defal la ko lii nag du lu ñuy waxantu luñ ñu jox la ñu def ko ay yoon gis ko loolu moo tax muy benn aaya bu nekk ci alquran ci suratul kahf di secret bu yéeme mbokk yi bala ñu ci dikk di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg def lu seet wala nga bëgg def lu listixaar foo mën a nekk ci àdduna bi boo jokkoo ak ñun ci numéro bi whatsapp la muy 77 684 28 28 dees na la defal listixaar gu leer nañ incha allahu rabbi mbokk yi secret bi mooy lii da ngay bàyyi ba nga julli gee ba nga xam ne tëdd rek moo des nga jàpp fexe ba booy tëdd timin nga sol yére yoo xam ne takkut sobe lal bi ngay tëdd timin na nga fexe ba dara ba bu mu am sobe fexe ba fanaanoo njàpp boo demee ba tëdd rek des nga jàng innal lazina amanu wa amilu salaati kaanat lahum jannatu firdawsi nuzula xaalidina fiha laa yabxuuna anhaa xiwalan ba walaa yushrik bi ibadati rabbi ahada ci jeexalukaayu sooratu kahfi jëm ca kaaf ay bi fii ngay tàmbale nag na la si nag yi ba walaa yushrik bi ibadati rabbi ahada nga jàng ko benn yoon daal di tëdd lii boo ko defee vers 3 heures 4 heures du matin force di nga yeew waxtu woowu nga yeewoo nag boo yeewoo jàpp ba sell julli ñaari rakka billahi wallahi loo ñaan yàlla mu may la ko ci waxtu woowu mu jarri bu sax yàlla nag lu maanaam nekku lu ñuy kii lu def la ay yoon gis ko képp koo xam ne da ngay lijjanti dara wala say mbir te instant secret bi nga def ko nga xool xam naa kon tey lii lañ amoon yéene partage ko ak yéen di ñaan yéen ñëpp rek ngeen gën kaa yaatal bu baax wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen